jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp si suñu chaîne bi di Buzz Total TV woo leen te abonné te partagé te like vidéo baax a baax mel na que si nag dialogue national bi tey jii rek la doon tëj ñu dëptal ki nga xamante ne si rek moo di président de la république di Macky Sall kii di président assemblée ancien président ba di Moustapha Niasse jëgtal ko la nga xamante ne si rek loolee moo tukki rek sa dialogue national bi rek loolee nag kii di président Macky Sall nag ma ngay wéy di wax rek di dikk nit ñi nag après tabaski bi nag sa la nar a yëkkati li nga xamante ne si nag moo di ay kàddu dégteel ka li nga xamante ne si moo di askanu Sénégal moo xam élection yooyu ñu jub si ndax da say bokk wala du si bokk ba tey rek président Macky Sall di wéy di xaarloo li nga xamante ne si moo di Sénégalais yëpp rek bëgg a xam président Macky Sall fan la féetee si mbir bi ndax day bokk wala du bokk loolu nag mu indi polémique bu rëy rëy fii si réewum Sénégal indi fi jiixi jaaxa gu mat sax ñii nee na daa war a bokk wala wurta bokk loolu nag moom rek moo sa mën a yiy yàbbi lu leer naa ñi ba tax ñëpp mën sa amel lu leer kon nag way leen tey taaxeerlu tey abonné tey partage like vidéo